asalaamaaleykum wa rahmatullah. kilifa gu mat kilifa di Cheikh Mouhamadul Mountakha daa waxoon wax ju am solo ci la dëkk waaye dama cay jël benn dane am na ci taalibe yi ñoo xam ne daa mel ni dañoo jombale seen bopp xam-xam daal dina joxe addiye am na solo lool waaye ñëpp a war a jàng. am jeneen waxam joo xam ne daa wax ne man ak yéen a yem képp yàlla daf ma digal leen tere ma tere leen waaye lam wax ci alxuraan ne inna akramakum indallahi atqaakum waaye ñun ñëpp ñoo bokk yam ay jaami sunu borom lañ. lii sëñ Mountakha moo ko wax loo tax ma di ko fàttali daa am discours yoo xam ne day tayyel loo ndaw ñi ci sàkku xam-xam mag mu ne léng nanguwoo jàng xëy di wax naan sëriñ bi kenn du ko xam ci ay téere jàng taxut a xam Sëriñ Tuubaa sëriñ bi téere mi bindu ko ngir ñu xam ko moom déedéet waaye ñëpp war a dem jàngi loolu la digle jóguñu ngir xam maqaamam Sëriñ Tuubaa kenn xamu ko ku dul yàlla loolu moo ko wax te dëgg la ku dul yàlla xamoo maqaamam Sëriñ Tuubaa téere mi bindu ko ngir xamle ci ay maqaamam déedéet da koo bind ngir ñu xamle ci yàlla ak nan lañ koy jaamoo nan la ñuy def ba ànd ak moom ci jaamu yàlla nan la ñuy def ba suñu wàllu adduna jàkk nan la ñuy def ba xam sallallahu alayhi wa sallam man koo topp gu leer nan la ñuy def ba mën a xam suñuy farata lii la Sëriñ Tuubaa bind ci téere mi loola nag farata la ci ñun ñëpp ñu dem jàng ko pour xam ko waaye bu leen kenn tayelloo ci ñàkk a jàng rek xëy ne kenn mën a xam Sëriñ Tuubaa ci ay téere ñàkk a mën a xam Sëriñ Tuubaa teewut a jàngi loolu Sëriñ Tuubaa wax kon waxtaankat yi mu ngi bëri lool ay gone yu xong cor léegi ngay gis ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa ñenn ñi boole ci ak ñàkk teggin ak xama di dëgg di dagg ay saaga ñi fi tasu bu dee ay vidéo yu ñuy aimé la ñenn ñi di ko aimé di ko partagé loolu du Sëriñ Tuubaa kenn ku ñemee toog ci kanamu Sëriñ Tuubaa di saaga amut ak loo wax ja lu mu baax amut nit amaaleewu ko maqaamam Sëriñ Tuubaa ñàkkewut noonu fu la ku am ful la moom Seexul Xadiim yaraat leen kàddu yi te ñun ñëpp ñu laxasu dem jàngi te yam ci li ñu xam kott te di ko wax bañ koo yokk bañ koo wàññi. am gis ngeen soxna si doon wax fan yee waxi ñàkk teggi ni mu doon wax am nañu ànd ak moom ci wax jooju te ay gone yu xong cur lañ te dañ leen di formé ci dëkk bi lañ nekk ay boroomi pas-pas yoo xamante ne ni kenn xamut li ñuy fas mooy lan te ko juyoo ak ñoom ñu ne la doobu murit dangaa fuy moomoo yoon wi du ak moomeel du ndono du ab mouvement yoonu yàlla li ko indi fii xam-xam la ak i teggin xam-xam moo téye yoon wi xumbul ma téewu ko waaye xam-xam ak dogu ak i teggin moo indi yoon wi fii mu nekk na ñëpp dem jàngi te ku jóg ngir waxtaaneeti Cheikhul Khadim yamal ci li nga xam te yàlla rekk tax bul ko wax ngir bëgg ci fukk bul ko wax ngir bëgg ci merloo kenn wax ko te yàlla tax lii mooy dëgg ku ne ngi jóg di waxtaane Sëriñ Tuubaa ku ne ngi jóg di waxtaane Sëriñ Tuubaa tant yaa ngi fees dell ku ne ñu ne diw waxtaankat la nit ñi di wax rek ñuy fi tasoo ko tàccu di jëkkati ab xaalis di la may seet leen seen digganteeg yàlla ci Sëriñ Tuubaa te dimbali ko te dimbali Cheikh Mouhamadul Mountakha te bañ ko wute alal te wax ko te yàlla rek tax ngir jariñ ci doomu aadama yi na ñëpp dem jàngi xam-xam loolu la Cheikh Mouhamadul Mountakha mii digle looloo tax mu yëkkati 27 milliards ànd ko njaboot gi tabax université pour nit ñi dem sàkku ji xam-xam la nañu sàkku ji xam-xam te bàyyi discours yi Sëriñ Tuubaa kenn du ko xam ci lii kenn du ko xam ci laa Sëriñ Tuubaa bindu téere mi pour moom ñu xam ko moom téere yi da koo bind ngir ñu xam ci yàlla